Sénégal salaamaaleykum man seen soppe seen xarit seen doom seen frère Ousmane Sonko may def vidéo bu gàtt bi rek pour waxtaan ak yéen saafonte ak yéen yeesalaat sama nammeel ci yéen xam naa ni nu ko raw ngeen ñu nammee fas yéene ci lu gàtt rek am lu ñu ubbi ci ay tomb ci waxtaan ak yéen mbokk yi gannaaw loolu dëkk bi yëngatuwaat na en tout cas ñetti fan yi weesu yëngatu ci wàllu wax ak ci wàllu communication gis nañ seen taxawaay gis nañ seen dogu yéen waa askan wi rawatina ne yow ndaw mi gis nañ ngeen feddaliwaat seen yéene ci ñun ndax bari na ñoo xam ne jàppoon nañ ni li ngeen wone woon ci jamono mois de mars te ñuy ñaan yàlla bu mu fi mës a amati loolu nekkatu fi ba ñu yaakaar ni mën nañu delluwaat ci la ñu nekkoon ci ay tappale waaye li ngeen jot a fësal wone na ni tey la mbir mi gën a foor ba leen di gërëm di leen sant di leen wax ni nag kóolute goog ngeen am ci ñun du jëmmu Ousmane Sonko ndax amul solo ndax gënuma fi kenn judd ëpp ma fi kenn alal wax dëgg yàlla foo natt rek nit laa dong ni yéen gënuma fi kenn waaye du jëmm Ousmane Sonko juróom-ñaari at yi nga xam ne taxaw nañ ko ci géewu politique bi lañ leen andil ci wax ak ci jëf ci gis-gis ak ci yéene lañ leen andil ci yéene gi ñu am xeex ba nooteel gi nga xam ne ñu ngi koy dund ay siècle ba tey ji jóge fi ba alal réew mi ñuy randal jóge fi ba dërëmu réew mi dellu si ci askan wi ba suufas réew mi nga xam ne ñu ngi koy jaay loolu dakk ba ressources naturelles yi nga xam ne ñu ngi koy séddoo di ko pàccoo te Sénégal amu ci dara dakk yooyu ak yeneen ak yeneen ak yeneen ñu andi te won leen ci dogo gu mat sëkk loolu moo tax ngeen ñi xeex waaye du jëmm Ousmane Sonko loolu nag nañ ko andee démb ak barki dem tey lañ ci gën a am dogu ñu leen di gërëm ci confiance boobu di leen feddiliwaat ni confiance boobu bu soobee yàlla fii leeg bakkan yàlla ñu koy bàyyil du ngeen toog ba ne am nañ ci déception ma fàttali ni gis nga institution du ab nit boo mën a téye du ab garab boo mën a laal du ab bâtiment boo mën a teg sa loxo institution benn entité bu abstraite la benn mbir la benn jëmm la joo xam ne jëmmoowul ci lu ñu mën a laal waaye la koy jëmmal ñaar la muy yu am solo ba ca njëkk mooy charte yi nga xam ne moom la réew mi tëral ne institution bi ci charte yi la war a doxee ñaareel bi ko jëmmal mooy nit ñi nga xam ne teg nañ leen fa ne leen yéen a war a doxal institution bi waaye dañ koy teg ci kaw charte yi nga xam ne ay loi la ak ay règlement yu ñu wote ba teg ko bu ñu demee nag ba nit ña war a jëmmal institution yooyu ñoom ñooy njëkk a joggati institution yooyu dafay laaj ku ko mën wala ku ko sañ nga taxaw jàkkaarloog ñoom ne leen li ngeen di def tegut yoon looloo andi situation bi ngeen gis ndax ñaata yoon la institution bi jalgati samay àq ak samay yelleef ma fàttali leen ci lu gàtt débat bi sax bëgguma ñu teg ko ci waxu institution parce que man gëm naa ni li ëpp ci magistrat yi ñu jub lañu ñu dëggu lañ ñu bëgg a def seen liggéey lañu wàññi institution judiciaire taxul ñoo jóg amuñu problème ak institution judiciaire amuñu problème ak magistrat yi waaye bu amee lenn ci magistrat yoo xam ne dañuy doxalee méngawal ni ñu war a doxalee magistrat nag nit la dong magistrat jox nañ ko cër torop waaye nit kese la comme man comme yow comme keneen day juum day tooñ day def naka sudul noonu donc su loolu amee dafay baax ñu ne ko attention ku respecter dëgg nag institution judiciaire noonu ngay def ndax loolu mooy dimbale justice muy xoolaat boppam di remettre boppam en cause li ma waxoon la résistance est un droit buñ la bëggee jaay lu dul doole ci lu dul dëgg constitution moo la may nga résister kon loolu moo ne woon kàddu yu gàtt di leen gërëm di leen sant di leen wax ni soyez heureux vivez bu leen kenn stressé bu leen kenn teg lu mu leen warul teg àdduna bi du dara te koo fi gis ak maqaamam nu mu toll
nit dong la, nit njaay boo xam ne day dund, bu àppam jeexee mu dem. bu leen ragal kenn kuy nit ni yéen, loolu yab yàlla la, waaye bu leen tooñ kenn. bu leen njëkk a dóor, waaye am ngeen sañ-sañ buñ leen dóoree bugg leen jaay doole ngeen defaan seen bopp. ñu leen di gërëm di leen sant. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.